ñuy sant yàlla ak yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant Popal Gandion ñëpp. Fàttewuma kenn. Di rafetlu tey jii mu nekkoon suñu passage de service ak le président Korda muy Fatou Sekam. Gis naa ci moom député bu wér peng. Te gis naa aussi tey jii mu ñu woon dal na suñu xel, parce que ci tolam la ko jëlee, te xam naa ne dégg la ci moom, te xam naa ne ko dégg la ci ku dégg la, parce que nit bu waxee rek feeñ. Moo tax it ma ne ko versé nañu dossier yi, xool nañu, am nañu matériel yu ñuy gis, xool nañu leen, versé nañu lépp. Ma ne ko nag li ma gis dal na suñu xel, mais dañu signé sur réserve ñu versé waat, mais dal na suñu xel. Te mu nekk jàmbaar loolu si, parce que ku commencé ci dara, dara fekku la fa, yow jafe sa moyen bopp da nga yëg si fii, mu réalisé li mu réalisé nii, kon jàmbaar la nga ci nga alam papa ca. Te ku ñàkk a kañaan la, ku ñàkk a kañaan la. Te li ma gën a nekk moom mooy suufu Gandion def ko, def comme suufu boppam def ko, sànni wu ko jaay ko. Mot naa ko wax ci ouverture ci marché bi, wax naa ko foofu ah ci démbu ñee, wax naa ko foofu, parce que boobu xam naa ci dara. Kon lii te li mu la woon tey, kay li mu la woon tey firnde na lool. 7 hectares def naa ne moom la ñu wax, moom la ñu wax ne moo fi jógee ko ci tuub ci suufu Gandion. Kon Papa Thiam am na lu mu defee ci suufu Gandion. Kon rek naa la ñu la ñuy merci bu baax a baax. Man nag maa ngi lay tallal sama loxo en tant que PCA bu te nga nekk conseil, maa ngi lay tallal sama loxo ñu liggéey. Waaw maa ngi lay tallal suñu loxo ñu liggéey, ñun ñëpp ñu ànd liggéey, ñu liggéeyal Gandion. Te ñun Gandion moo ñu ñor. Ak foo monté bokk, ak foo monté jóge, ak kam-kam boo monté am, ñëwal ñu ànd ñu liggéeyal Gandion. Te loolu laa bugg, te loolu laa mos a bugg, mooy sama ambition, te loolu laa bugg. Képp kuy doomu Gandion na nga ñëw talal naa la sama loxo ñu liggéey. Ak sama 46 conseils yi nga xam ne ñi ñoo fi nekk ci commune bi, ñi ñoo fi nekk, ñoom ñëpp talal naa leen loxo ñu ñëw liggéey. Di leen remercie, di sant ñëpp. 46 conseils yëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Du ma ñàkk a gërëm nag Alhaji Niang. Alhaji Niang ak Moussa Diop mi nga xam ne moom itam ci élection yi téléphone bi noppalagul, day sol crée bi di woote, def leen nii, defaat leen nii, def leen nii, bay liggéey si tey. Kon Moussa jaajëf. Kon pour lii amee tey il faut ma jaajëfal la tey lii jawar Alhaji Niang. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci loolu. Di sa gërëm encore Baraka, fàttewuma ko benn yoon ak sama mag Salif Ramaka, fàttewuma kenn. Waa Casinaire, waa Njabeen, waa Moumbay, waa Dégu Ñeey, fàttewuma kenn. Waa Gantour, waa Dilambaam, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey nag dinaa sant sama sous-préfet yi di nga xam ne kii bu xam lu koy wolof di waxee bu liy njaag mooy mooy lan mooy njaag. Kon ñu ngi koy sant di gërëm bu baax a baax ki nekk sous-préfet boo xam ne bii dafa ñeme population bi jege leen disponible heure boo ñëwee mais même 3 heures dama ne boo ko foogee mu yor. Kon sous-préfet mel moom mosul am. Man am naa ci benn firnde boo xam ne bii jur jur bu ma demee Grand jur boobu dama tase moom mu dugg fi ñuy defee recherche yi, ma tase moom mu fokk recherche yi, ma koy laaj kan nga su perte la laa soxla léegi moom laa tase. Waaw waaw mu ngi nekk ci biir di xool comme ni yeneen ñi def. Ma defee ma def maa ngi ci biir mu ne ma soriwula de mu ngi nii soriwula. Kon am nañ su perte bugg liggéey te mu nangoo liggéey te mu ñeme population bi. Kon nañ ko sant bu baax a baax ci depuis élection bi léegi mu ngi suñu wet di lu conseil di woote ci téléphone am na ngeen def fu ngeen toll di wax lépp. Kon su préfet bu ñàkk kañaan la vraiment jàmbaar la. Nun de ñu ngi koy sant, ñu ngi koy wax aussi ci kanamu président de la République. Ma ne que nun de xaw ma ñeneen de mais de ñun suñu préfet bii bugg nañ nga bàyyi ko fii même bu amee vacation bàyyi la ko fii. Même koo koy ne ma bàyyi ko day la ko fii soxla nañ ko parce que
wax dëgg yàlla jàmbaar la, ñeme na population bi lépp suñu jàmbar mu ci taxaw bu ci ak wecc. Ñu ngi leen di remercie bu baax a baax, di remercie ñëpp, di remercie madame Sow. Madame Sow, ñu ngi lay remercie bu baax a baax madame Sow. Madame Sow jërëjëf, ñu ngi lay remercie bu baax a baax, di remercie ñëpp, di fa di journaliste yi maa ngi leen di gërëm yéen itam, di sant ñëpp, di ñaata waa wal fa yi di waante waa DGS, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak seen teewaay. Di sant gan ji RFM waaw di sant ñëpp waa RFM, di sant ñëpp Fatou ma kenn journaliste yëpp waa RTS di Aliou Badara waaw di sant ñëpp Fatou ma kenn di gërëm ñëpp di sant ñëpp. Et li ma cay dóole rek mooy su ma nekk nii nag bu gisee su préfet ñëw takkal ñëw kii bi loolu wanewul na nguur nga demal demal gëdd na la naa nga dem liggéeyal askan loolu la si taxawal askan wi liggéeyal askan wi jaamu seen soxla loolu lay signifié te loolu ñuy def te loolu ñuy def. Te sax dañu yéene suñu objectif ci première liggéey mooy ci problème ndox mi d' abord. Te nit mënul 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 nekk nit amul ndox, ndox mooy lépp, ndox mooy nit ndox. Beneen bi ci topp mooy ñu toppatoo problème problème bilo problème bilo problème géej gi ñu def bëri ñu def ci ay jéego def ci ay jéego yokk ci ay kilifa yi yokk ci ak ñoom ñu mën ko saafara lu mu gën a gaaw. loolu bokk na ci sinu deuxième war a def aussi bu ñu paree loolu daa ñu def ci courant bi aussi problème courant bi daañu ko xool problème investiture yi mooy di yoon yi fi ñu ñu war a jaar accès yi ñu ñu war a jaar yooyu itam bokk na ci suñu programme ak problème santé bi ak problème njàngale njàngale loolu itam am lu am importance ak marché loolu bokk na ci suñu programme. Et comme naa rek daañu mën daañu commencé suñu programme yi di ko def état par état ak suñuy partenaires yoo xam ne ñu war nañ dem ci moom ñu war ñu jàppale ci Gandiol ñu war a defar Gandiol loolu itam ñoo ngi koy taxaw di def ay jéego yu rafet bu soobee yàlla. lépp lu ñu jaar yoon te loolu lañ soxla yàlla dina ko defal te loolu dañuy doon ñaan yàlla ak naam li ñu am yàlla naan ko yàlla may naa ngi sant ñëpp sant gërëm ñëpp gërëm Ndaga Fall jóge Gantoune yóbbee fii ñi ak ñi nga xam ne fii depuis 3 heures ñu ngi fi toog di leen sant di leen gërëm bàyyi wu ñu kenn di sant Ousmane Dieye waa RFM moom mu ngi jóge Dakar ñëw mbay soxlam mbay lépp ñëw pour teewee bés bi kon maa ngi leen sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyi wu ma kenn waaw.